ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng saabal. seen naataango Mame Fama Niang saabal. Ndam Diané Baye Karim saabal. Ali Dia saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo saabal. mu nekkoon liggéey bu sox saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. yaayu baayam saabal. doonoon seen naataango Alioune Gaye saabal. Mbaye Babacar saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye saabal. mu nekkoon seen naataango Nogaye Dieng saabal. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci saabal tomb kom tey la altine fukk ak juróom-benni fani rakki gàmmu atum ju nekk ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook altine ñaar fukk ak ñaari fani nowàmbar atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak benn noo ngi ci ñeent fukki fan ci lool li xibaar ci wolof saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fees. xibaar yi ak Amsatu Faal. li gën a fees ci xibaar yi Anthony Blinken di jëwriñu càmm ko Amérique te doon amal tukkib nemmiku ci réewum Sénégal torlu na moom ak jëwriñu koom mi pexe ak lëkkaloo gi di am du xot ñeenti pasi déggoo ci gaaw bi ñaar fukki fani nowàmbar limu koppar yi ñu nar a jagleel réewum Sénégal nag toll na ci juróomi téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn itam ñareeti dollar ngir tabaxi jumtukaay mbootaayu ko jàngalekat yi ak loofoon gi jàkkaarloo nañu ak taskati xibaar yi ci gaaw bi ngir wax ci yëglu ko serenglu gi ñu dugaloon ca njënde la ngir naqarlu ñàkk diisoog waxtaan yu fulawu ngir jàmm ak dal mën a am ci njàng mi seen diggante ak nguur gi. bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi dongo ya ca bokk moomeel bu daara Jolof faaw ñu génn seen bulu jàngu ya lu mu néew ñetti fan ngir abal ko gan ñi war a ñëw fekk si bis bi ñu jagleel càmm ci réew mi ay bis bi kilifay njàng ma ca Linguère nag ñoo ko doxalee noonu bokk yi lii mooy tax ñu xibaar yi bés ko teqarñe ba noppi soxna Ndeye Awa Diop dina fi teew ngir firi fecc xibaar yi biti réew yi nu jeexale kook seen pàcc bi dina xel yi bu ngeen taaxeerloon nu firi fecceel leen ko maam Cheikh Mbaye moo fare ci xarala gi. jërë ngeen jëf mbokk yi dalaat leen jàmm ci xibaar yi ci saabal tomb kom di leen jaajëfal bu baax ci safoo gi ngeen safoo seen xëtu yéenekaay yu njëkk ci yaatalum xibaar ci làkk wolof ci réewum Sénégal di nuyu ak gërëm bu baax boolem rajo yi nga xam ne ñu ngi yaatal xibaar yi suñuy naataangoo fële ca Notto Gouye Diama di rajo Jàmm FM téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ak rajo Daaru Moxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent. bokk yi ñu door xibaar yi ak ni ñu ko waxe woon ci bopp bi lu soxal tukkib nemmeeku bi Anthony Blinken doon amal ci réewum Sénégal ca ndaje ma nag moom xamle na fa ni réewum Amérique jagleel na Sénégal lu toll ci juróomi téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn itam ñareet ci sunu xaalis ngir tabaxi jumtukaay nu teewlu ci Soxna Xadisa Njaay ci leeral yu gën a yaatu. Anthony Blinken di jëwriñu càmm ko Amérique ak jëwriñ ji yor koom pexe ak lëkkaloo gi Amadou Hott tollu nañu ñeenti pàcc déggoo ci gaaw bi jàll ñaar fukki fan nowàmbar atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn ci Dakar. Sénégal dina jot lu toll ci benn tam ñareet ci dollar ngir kopparal tabaxu yoonu Dakar Ndar Rosso ak jumtukaay ngir kaaraange réew mi tabaxi jéggite ak lijjanti guy defari ñàkk yuy xeex mbas mi. jëwriñ ji yor koom pexe ak lëkkaloo gi Amadou Hott ak Anthony Blinken di jëwriñu càmmuk Amérique tollu nañu ci gaaw bi ak pasuk déggoo ngir taxawal ñeenti semb yu Washington di kopparal ci ay yoon ak kaaraange réew mi. pasuk déggoo gi dem ci lu toll ci benn tam ñareet ci dollar dina tax Ageroute tabaxi yoon ci Dakar ci leeraluk Anthony Blinken. bu nu sukkandikoo ci moom pasuk déggoo gi ñu toll ci Dakar bokk na ci it aw yoon wu yaatu wu Dakar ba Ndar ak weneen yoon wu Dakar ba Rosso ca diggu Sénégal ak Mauritanie. Khadija Ndiaye ngir saabal. nu wéyal xibaar yi wax ci lu soxal njàng mi ak mbootaayu ko jàngalekat yi ak loofoon gi jàkkaarloo nañu ak taskati xibaar yi ci gaaw bi ngir wax ci yëglu ko serenglu gi ñu dugaloon ca njënde la ngir naqarlu ñàkk diisoog waxtaan yu fulawu ngir jàmm ak dal mën a am ci njàng mi ci seen diggante ak nguur gi. Fatima Ahmad Sougou la nu ciy teew. bu nu sukkandikoo ci jëwriñ ju réew mbootaay gi di Abdoulaye Diaw tabbug jàngalekat yi doonul ay fonctionnaire teguwul ci yoon dañu leen a yàqloo seen jot ngir mën a jëm ca kanam. mu dolli ci ne jëwriñu njàng mi daa bañ a doxal dogalub dakkan ñi ñu taboon ak taxawu payoori njiiti case des tout petits yi faw tolluwaayu sàcc gi kilifa yi saafara ko ba faw
sëñ Jaw yoole na itam tabbug yaamaneex gi am ci saytukat yi njàng mi ci tooguy kilifteef yi moo xam ci këri saytug njàng mi la wala sax ci jàngu yi. wax na itam ci jàngukaay yi yeggul mbootaay gi wane na naaram ci warabi jàngukaay yi yeggul ni ñu baree ci réew mi rawatina fu mel ni gox bu Kolda am na ay buluy jàngu yu amuli toogukaay waxuma la nag ak ay jumtukaay faaw ñu teg xale yi ci anam gu mucc ayib ndax l'écolub Sénégal bi dañu ko war a gën a wekk di li muy ñaawlu. jëwriñ ju réy ji àdduna ba tey ci yeexaay gi am ci doxal gi ak ni ñuy saytoo way ndere yi ñeel amatagundi APS yi am na dogal bu soppi sart juróom-ñaari junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar bu fanweeri fani décembre ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar te aju ci sosu kàngaami jëwriñu tàggat yaram di li mu xamle. mu tëjee ay kàddoom ci fàttali ngir ñu fay koppar yi càmm gi amee jàngalekat yi ci lël bu yenu maanaa. Fatima Ahmad Sougou ngir Saabal. jëf Fatima Ahmad Sougou dañuy des sax ci lu sorewul ak loolu muy dong ye bokk moomeel gii di Daara Jolof dinañu génn seen warabi jàngukaay yi gën kaa néew diirub ñetti fan. loolu nag li ko waral ngir xajal gan yi war a bokk ci bis bu ñu jagleel càmm fii ci biir réew mi. te muy am ci ay bés bii di ñëw IEF bu Linguère jël boobu dogal Serigne Asbil Kan lañu ci teewlu ci leeral yu gën a yaatu. ngir boobu xew-xew IEF bi li la xamle ci màggalu bés bi ñu jagleel sàmm gi ci biir réew mi te muy am ca daara ajjuma 26 fani novembre 2021 kilifay établissement di préscolaire di moyen di secondaire yëpp la ñu ñaan abale seen néegu jàngukaay ngir dalal gën a jëwriñ gi ñu dénk wàllum sàmm gi di li mu xam ne ceeb yëgle ci 27 fani novembre 2021 loolu niru na ay kaf waaye nekk ko ci mbaali jokkoo yi ñëpp a ngi ciy wax dogalu inspecteur Mamadou Aliou Diallo boobu delu doy waar te fekk l'école yi du ubbi fekk it waajur ndongo yi di faral di ñaxtu ndax seleen lu jàngalekat yeeg ñeneen waaye bi yoon moom kilifa yee tere ndongo yi ñu dem jàngi fu ñu ko teg nag li ñu tànn daara ngir mu dalal bis bi kenn du ci dikkaat ndax fi mu féete gox bi dafa nekk dëgg xolu sàmm gi ci biir réew mi bisu sàmmkat yi moom bis bu am solo la ci administrateur njëwriñ gi yor wàllum sàmm gi waaye li ñuy wax nag mooy ñi nga xam ne njàngi donga leen njàng dang la ñu ñaan ndax jaroon na ñu soppi administrateur donga yi ndax doonul woon gën ñu jàpp bis bi ci gaaw wala dibeer wala ñu toxal xew-xew bi ci beneen ci barab yi muy mën a amee ñii la leen njuumte lii dinañu wax ne njàng mi dooragul ca daara waaye boobu lay day woyof loolu ngir saxal njuumte lu ni mel mën na wax ne sax ne jàmmi gan ñi la ñuy gën a yitteel ci njàngum xale yi moo di bis bu sàmmkat yi réew mépp di daje bis boobu ñu jagleel ko sàmm gi ci biir réew mi dafa mel ni lu mujj nekk ndajeem bu mbaay ay atang yi ni loolu la ñuy gën a farataal ci lépp lu am solo te bu ñu xamee wenn weer moo des ci palu faro yi am ca saaw yi atum 2022 ndaje mi bu soppi ko ndajeem politique du bett kenn ci jamono ji ñuy woy Sénégal mu suqaliku fu ne boole ci di guddali baat ñenn ñi ci nelaw yu xóot la ñu nekk defuñu lu dul di gën a dëggal ñuy woote saa su ne ñu njëppal réew mi ngir mu tàqalikoo ak ndof gi koy teree taxa dox. Serigne Asbil Kan dañuy wax sax ci lu soxal kàdduy jàngalekat bi te di gëstukat ci yoon ci jàngune bu ICAT di Nguuda Mbuup di xamle ni toogub jëwriñ ju njëkk ji dañu ko war a indiwaat ci lu gaaw nu teewlu ci soxna Momi Diop. lii di toogub jawriñ ju njëkk dañu ko war a dindiwaat ci lu gaaw te ñu aaye dindi gi ci tëj sartu 100 di xalaatu Mouhamadou Nguuda Mbuup jàngalekat di gëstukat ci yoon ca jàngone bu UCAD li mu jàpp dañoo war a def ci sartu ndeyu réew mi limu ñiy bokk ci nguur muy 10 njiitu réew mi am na sañ-sañu séddale leen ci tolluwaayu réew mi bu ñu déggee jàngalekatu yoon bi dañoo war a boole CCSE ak HCCT wutal fa ak kuréelu ndimbal ak mbéeraay gi te fara yi njiitu ndi sooy ngox yi ak ñenn ci liggéeykat yi seq ko mu teg ci itam di sàkku ñu jële fii boole doon ndombal tànku jàmbur ak fara. na Momi Diop di ko jaajëfal bu baax dañuy jeexal lu soxal xaajub xibaar yi ak naka la càmm gi sànke fukk ak juróomi tamxarit jëm ci cité du savoir bi ñu waroon a samp fële ca Diamniadio Dame Diop sa Touba indi na ci leeral. liggéey cité des savoirs ca Diamniadio te waroon a ubbi ay wuntam ci octobre atum 2024 ba léegi lu mat ñetti at a ngi nii ñu taxaw ndax ñàkki koppar lu mat ñaari at a ngi ab dërëm dugg ci
sémbu ñoo ngi ko dooroon ci atum 2024 boole ko ak natal ko njël lu toll ci fukk ak juróomi tam ñeret ci atum 2024 ci atum 2025 ak ci atum 2022 te ci ginnaaw bi sax ñu romb ko ngir mu sotti juróom-ñaari taax rek ñoo jot a tàmbali ci fukk ak ñaari ñu naaloon ca barab ba dal boobu ñoo ngi ko waroon a def ci barab bu toll ci fukk ak ñaari hectare këru xamtu gi ISEP bu jam ñaajo dalub jàngu neb IVS barab bu ndoxal ak yeneen yu ñu waroon a def ca barab ba njàngaan yi waroon a nekk foofu des na leen tàggat ci juróom benn fànn yu ñeel xamtu ak xarala Dame Diop Sa Touba Saabal. ngook Dame Diop Sa Touba lañu ci àndaloon di ko jaajëfal bu baax mbokk yi loolu moo buural xaajub xibaar yi bu ngeen taaxeeloo nu ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj bi gannaaw bàkk wi. ñaareelu xaajub xibaar yi dañu koy doore ak lu soxal xibaar yi biti réew yi nu ci ànd ak soxna Ndeye Awa Diop. ngeen jëf nu dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaari bi ci réew ñeent ñetti ponk nu dooree ko ci Soudan jëwriñ ju njëkk ji di Abdallah Hamdok mi rëccoon ci ak fokkatik nguur yi soobare yi doon amal ci 26 fani octobre delloowaat nañu ko nombal tànkam ci ak torlu gu dox diggam ak général Abdel Fattah al-Burhan ca Khartoum kuréelug Surusen guy xeex ngir démocratie xam la ne ak gune gu am fukki at ak juróom benn lañu rey dibéer ginnaaw ba ñu ko dooree ab sox ca bopp ba ñuy buntu xatal waaye fipp yu doon xeex fokkatik nguur ga nu doxantu ba Bulgarie njiitu réew ma woon Radev faluwaat na Rumen Radev dëggal na boppam ci ñaareelu wërngal gi doon am ci dibeer ji 21 fani nowàmbar ci Bulgarie ndam ni mu doon xaar mujj naa dalal xelu kuréelit ñiy xeex guerre te amu ci waxtaan ngir amal càmm gu jaar yoon am na lu toll ci juróom benn fukk ak juróomi poñ ci téeméer joo jël ci ndimbalu ay langue politique ak i lëkkatoo nu jeexalee ko ci Israël ak cong lañu nemmeeku ca gox bu yàgg bii di Jérusalem congu gànnaay gi jur na fa kenn ku faatu ak ñett ñu ami gaañu-gaañu ca goxub Jérusalem ki jëf li nag faat nañu ko waaye ca Israël njort nañu yeneeni cong yu yéemay amaat fa mu ngoog lii mooy li fi jotoon a ruus ci xibaari bi ci réew ñu di leen di dig daje ba beneen yoon ndéem soob na yàlla. soxna Ndeye Awa Diop di ko jaajëfal bu baax moom la ñu àndaloon ci xibaar yi biti réew yi sëñ maam Cheikh Mbaye may nu xalam gi nu dalal Serigne Modou Niang ci seen wopp wi dina xel yi xel. jaajëf sëñ maam Cheikh ci xarale gi nu ànd ak sëñ Modou Niang kon ci seen wopp wi dina xel yi asalaamaaleykum sëñ Modou ginnaaw bi ñu la nuyoo di la dalal bu baax di la jaajëfalit ci liggéey bi ana loo indil gaañ yi ginnaaw bi nga leeralee waat yi nga fi bàyyi woon démb. wa aleykum salaam Serigne Amsatu Faal sama paaleen bi maa ngi lay fay nuyoo bu baax waaye di la jaajëfal ci aajo xibaar yi tey nuyu boole waa saabal yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaar yi saabal yi ak seen wëpp wii di ne xel yi Serigne Amsatu ñëw ci wàllu fi bàyyi woon muy lan mooy rënd ak jaake rënd ab keccax la ko mag ñi daan wooye keccax boo xam ne dañ koy weer ba mu wow ñu dindi yax yi tànn ko ba mu set ficc ñu denc ko loolu lañ daan wooye ab rënd jaake meew la moo xam ni ndey ja la doon nàmpal dem na bay bëgg a feral ba mat a feral nga xam ni meew mi duutul weex tàll waaye day jëm ci xàll day neex lool loolu lañ daan wooye jaake waat yooyu nag gaa ñu bari jàpp nañ ko tey soxna Njóoba Faal soxna Say Faal ca Daaru Musi Baay Seex Daaru Italie Alfaaroox Sëriñ Fàllu si la jëwrini saabal ñooñu ñëpp jàpp nañ ko ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ñu ñëw seen waat tey muy lan mooy suruf ak ndëniix suruf ci wolof ak ndëniix aca ba gaañ na xeli jërë ngeen jëf mi ngoog ay ca bokk yi na xel yi suruf ak ndëniix waat yooyu la Serigne Modou Niang di sàkku ay leeral képp ku am tontu lii mën ngaa def ñetti wër tomb saabal tomb kom ci lënd gi ak ci mboolem mbaali jokko yi kon foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi di ko jaajëfal bu baax Serigne Modou Niang di jaajëfalit maam Cheikh Mbaye mi fare woon ci xarala gi soxna Khadija Ndiaye feggoo woon ak Xibaari Gueye ñoom ñoo lootaabee xibaar yi di leen jaajëfal bu baax di jaajëfal bokkee fare woon ca mbind ma fàttewuñu leen di jaajëfalit suñu naataango di rajo Jàmmo FM fële ca Notto Gouye Diama ci yaatalum xibaar yi ak rajo Daaru Muxti FM fare ca Daaru Muxti téeméer ak ñeent yu tombal ñeent di leen jaajëfal bu baax ci yaatal gi bokk yi fare woon ci teewlu gi kenn du ñoom mën ngeen a wéy di topp xibaar yi ci lënd gi ak ci mboolem mbaali jokko yi bu ngeen defee ñetti wër tomb saabal tomb kom
di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat nu yendoog jàmm jërë ngeen jëf. saabal tombukom yéenekaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof saabal tombukom wolof rek